ba tey rek ami site internet suñu live TV ginnaaw information bi nga xamante ne rek kii di Madiambal Diagne daal dina koy fësal nag mel na ni rek boobulee xibaar dara wéeru ci ndax nag moom la mu daal di xamle woon rek ca ndoxteel ga rek mooy agent judiciaire bu état bi dafa récuser juge bii di Sabassy Faye mi nga xamante ne rek jàpp nañ ne rek la ci El Hadji Salif Faye te mu nekk adjoint au maire ci Ziguinchor kii di Amadou Ba nag nekk responsable ci parti bi di Pastef la mu daal di xam ne rek mooy information bi nga xamante ne rek kii di xibaar bi nga xamante ne kii di Madiambal Diagne daal dina koy joxe rek nekk xibaar boo xamante ne rek ndax dara amul ca ndax nag Madiambal Diagne nag lim doon xamle mooy kii di juge bi dafa sàkku ñu def benn procédure boo xam ne révocation lay doon loolu nag Amadou Ba daal di wax ne waxi Madiambal Diagne jooj daal dara wéru ci audience ba ma ngay dox dañoo defoon rek benn pause bu ndaw war a continuer waat mooy juge bi nag jamono ji dafa sàkku rek ñu def ab procédure boo xamante ne révocation lay doon ndax kii di Madiambal Diagne information bi nga xamante ne joxe na ko rek dara amul ca ba tey ji nag boobule audience nag dañ koo daal di rek suspendre nag waaye nag ak lépp lu ci mënti doon rek dinañ reprendre boobule audience ndax diffusion bi nga xamante ne rek kii di Madiambal Diagne def na ko mu nekk xibaar boo xamante ne rek wérul waaye doon loo xamante ne rek lu grave la moom Madiambal Diagne nag la mu daal di xamle woon rek moo di ne kii di juge Sabassy Faye dañ ko daal di récuser ndax dañoo jàpp rek ne kii di El Hadji Salif Faye nekk adjoint au maire mairie bu Ziguinchor rakk la ci moom du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotoy xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu